bii moom du yomb waaw waaw Serigne Ndiaye Doudou Sané ñu ngi noonu Serigne Ndiaye Doudou Sané final bee nag noonu diggante Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané mu ngi noonu waaw waaw Doudou Sané nga koy war ndombo Doudou Sané war na ko ndombo Doudou Sané ngi noonu Doudou Sané Serigne Ndiaye waaw waaw final poids lourd Doudou Sané Serigne Ndiaye ngeen suivre ko fii ci stade Iba Mar Diop mu journée Manga Production ak Bakakak TV dara du leen ci wumpu waaw waaw ñu koy wax Khadafi bu Diofior ma ne ko Doudou Sané ñu koy Khadafi bu Diofior Serigne Ndiaye bu Fass ñooy final waaw waaw ne waaw waaw Doudou Sané Serigne Ndiaye waaw waaw Doudou Sané pare na mu ngi noonu Doudou ci dimbali ci lamb ci diggi géew gi mu ngi noonu di fekk Serigne Ndiaye mu ngi noonu di fekk Serigne Ndiaye am na lu muy def ci tànk Serigne Ndiaye waaw waaw Doudou Sané Serigne Ndiaye am na lu muy def ci tànk Doudou Sané yi Doudou Sané Serigne Ndiaye waaw waaw Doudou Sané Serigne Ndiaye kenn ku ne yaa ngi def say débat déb dina 2 millions 500 du caaxaan waaw waaw 2 millions 500 du caaxaan diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané Doudou Sané Serigne Ndiaye ñu ngi noonu Doudou Sané ngi koy talal benn perkal bu weex Doudou Sané mu ngi koy talal benn perkal bu weex Serigne Ndiaye a ngi sëgg gaa yaa ngi dugg seen duggante waaw waaw Doudou Sané ngi noonu di ñëw Khadafi de Diofior mu ngi noonu ziar Grand Pape Ndiaye sama mbokk ndeysaan maa ngi lay ziar bu baax di waay mu ngi lay ziar waa marché Ngalaw yëpp Doudou Sané Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Doudou ngi noonu Doudou fecc na waaw waaw Doudou Sané ngi noonu di dem ci géwél yi Doudou ngi noonu ngeen di seen Allah lu mu jox géwél gi waaw waaw Doudou ngi noonu di leen seen waat Doudou Sané Serigne Ndiaye ñu ngi noonu présentation bi
Doudou Sané Serigne Ndiaye. Doudou Sané Serigne Ndiaye final. Merci beaucoup. Voilà, final poids lourd baa ngi noonu, final Ferréré. I bañ a béy ñu bañ a fàtte Kaolack le 28 altine le 28 1 500 000 stade Lamine Gueye. Poids lourd 1 million, poids léger 500 000. Teninga Tabeka le 28 stade Lamine Gueye, drapeau Pape Demba Bitèye. Donc final poids lourd baa ngi noonu, diggante Mamadou Lamine Sané. Mamadou Lamine Sané alias Doudou Sané ñu koy wax Khadafi mu ngi noonu Serigne Ndiaye numéro 2 moo nekk noonu muy final poids lourd Doudou Sané Serigne Ndiaye waaw waaw Doudou Sané Serigne Ndiaye fii ci stade Iba Mar Diop le 13 mars 2022 fii ci stade Iba Mar Diop ak Bakakak TV dara du leen ci rëcc ñu ngi noonu final baa ngi noonu Serigne Ndiaye bu Fass Doudou Sané bu Diofior waaw waaw Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané mu ngi noonu arbitre Serigne Ndiaye Doudou Sané ñu ngi noonu Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye moo ñu woon ginnaaw Doudou Sané moo ñu woon kanam ñu ngi noonu diggante Serigne Ndiaye Doudou Sané ñu ngi doxe wet Serigne Ndiaye am na lu muy sànni Serigne Ndiaye am na lu mu sànni Serigne Ndiaye am na lu mu sànni Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye diggante Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye da koy profité Doudou Sané ne tag di ko xaar waaw waaw avertissement arbitre yaa ngi bëgg a yàq lamb ji arbitre yaa ngi bëgg a yàq lamb ji Doudou Sané am na avertissement Doudou Sané am na avertissement diggante Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané la ilaha illallah Serigne Ndiaye Doudou Sané Doudou ngi taxaw di ko xaar Serigne Ndiaye ngi def ay jeu de samb mais Doudou ngi ne teg di ko xaar Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Doudou Sané ngi ne teg di ko déglu ñu ngi ne teg di ko déglu kenn ku ne yaa ngi déglu sa morom diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ñu gën koo xam Serigne Ndiaye bu Fass Doudou Sané bu Diofior ñu koy wax Khadafi ñu ngi noonu kenn ku ne yaa ngi jàng sa morom Doudou Sané ngi dina ngi bëre suuf Serigne Ndiaye a ngi koy woñ Doudou Sané déplacé wu na ñu ngi noonu Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané waaw waaw Serigne Ndiaye a ngi koy jëli Doudou Sané topp na ko Doudou Sané topp na ko mu arrière Doudou Sané topp na ko mu arrière Serigne Ndiaye Doudou Sané diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané du yomb combat bi du yomb Serigne Ndiaye Doudou Sané diggante Serigne Ndiaye Doudou Sané waaw waaw
Serigne Ndiaye Doudou Sané arbitre bi arrêté na combat bi arbitre bi arrêté na combat bi sifflé waat na diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané arbitre bi sifflé waat na Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye bak Doudou Sané koy bak Serigne Ndiaye taxaw di ko xaar Doudou Sané moo ñu woon ginnaaw Serigne Ndiaye moo ñu woon kanam Serigne Ndiaye Doudou Sané kenn ku ne yaa ngi ne teg taxaw di xaar sa morom diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané waaw Serigne Ndiaye Doudou Sané ngi fecc di ko xaar arbitre bi taxaw na sifflé waat na Doudou Sané am na ñaari avertissement Serigne Ndiaye am na benn avertissement cee arbitre bi yaa ngi bëgg a yàq lamb ji kenn ku ne na dem naa ni waxtaani ak say mbokk ñu dem del siwaat diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané Doudou Sané ngi noonu ci digg géew ba mook Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye ñu ngi ci digg géew gi waaw arbitre baa ngi wax ak ñoom diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané arbitre baa ngi lay ay consultant da pare ngeen sifflé na combat bi Serigne Ndiaye Doudou Sané dafa mel ni ku bëgg a dem Doudou Sané dafa mel ni ku bëgg a dem Doudou Sané dafa bëgg a dem Doudou Sané bul forcer Doudou Sané ab poids lourd kenn du ko forcer defal ndànk waaw Doudou Sané Serigne Ndiaye kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom Doudou Sané ngi ne teg Doudou Sané plaqué na ko mu bañ Doudou Sané Serigne Ndiaye moo ñu woon ginnaaw Doudou Sané moo ñu woon kanam waaw Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye ñu ngi noonu Doudou Sané Serigne Ndiaye mu ngi koy baq na ko mu dëgër mu wëccaat du xoolaat feneen fu mu ko jaar Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom diggante Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye numéro 2 Doudou Sané Serigne Ndiaye numéro 2 en finale Doudou Sané Serigne Ndiaye numéro 2 Doudou Sané Serigne Ndiaye numéro 2 arbitre bi waxaat na ak ñoom mu ngi naan bëriwu leen nee na bëriwu leen sëg leen ngeen bëre diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye Coriace muy final poids lourd mu ñoo xam ne ñaar ñoo xam ne kenn dootu leen laaj ci biir lamb traditionnel lépp lu ne def nañ ko ci lamb waaw Doudou Sané ngi waaj a dem Serigne Ndiaye lank xañ ko ko Doudou Sané Serigne Ndiaye
Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye ñu ngi noonu Doudou Sané Serigne Ndiaye ñu ngi bakkante ci suuf ci kaw kenn ku ne yaa ngi ne tak di déglu sa morom ndam demul ndam dikul kenn ku ne yaa ngi jàng sa morom diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané Serigne Ndiaye kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom Doudou Sané Serigne Ndiaye Doudou Sané nga koy topp Serigne Ndiaye rek ngi arrière Doudou Sané Serigne Ndiaye final bi yàgg na ñoom ñaar kenn dafa mayul kenn dara moo tax final bi yàgg Doudou Sané Serigne Ndiaye Coriace moo ñu woon ginnaaw Serigne Ndiaye Coriace Doudou Sané moo ñu woon kanam Doudou Sané jàpp na tànk bi Doudou Sané nga koy bak Serigne Ndiaye bañ na Doudou Sané Coriace Doudou Sané Coriace waaye nga naan Coriace Khadafi waaw waaw Doudou Sané ngi bëre waaye Coriace dafa lang Doudou Sané ngi bëre mais Khadafi dafa ay Coriace dafa bañ arrêté nañ combat bi.